Cher internet Flam TV, salam alaikum. Nous sommes suivre yep à travers le monde. Di len dokal di len ñaanal yalla jamu di sakku ci ñu ñaanal ñu jam di jéggulu nak bu baaxa baaxa baax képp ko xam tane vidéo bi gis nga ci ben couleur bu la déranger wala couleur bi nga xamné ñom ñi ñoko mom té mu déranger la njangalé rek lañ djublu ci vidéo bi motax ñu def ko parce que nak boy jangalé da ngay wone li ngay jangalé bu féké da nga bëgg wax ci sleuf da ngay fexé vraiment tuddu ko joxoñ ko wané ko ngir ñu mëna xam ni li ngay wax dama ni bëpp célébrité bo mënti doona bu nekk Sénégal ngay Sénégal di doomi Sénégal nga wax ni xamulo drapeau bi ngeen di gis ngeen ko ni pick-up bi gaay sen drapeau bi ñu yor ni képp ku wax ni xamuko nañu wax ne buñu ko ñëmé nañ ko wax ne ko waxul dëgg drapeau bi ndaw ci té dama né bép célébrité buy dund Europe wala Asie xam nga ko nga bokk fiñu koy fété wala nga sol ko wala nga ñak ko sol mo ci yam xam nga ko donc buñu kenn jox ben excuse ak célébrité bo mënti doon la wax té nga doon doomu réew mi di Sénégal ngir yalla ak yoonent bi buñu jox ben excuse drapeau bi xam ngeen ko bu baax xam ngeen ni ko mom xam ngeen li leen taxa jox depawul ak principe Sénégal depawul ak sun culture depawul ak suñu religion muy religion musulmane chrétienne donc que ça soit très clair té nak waxuma amna ndigalu kilifa ada waye amna ndigalu kilifa diine yi fi nak yépp muy jangu bi muy tariixa bi muy suñu kilifa yépp amna sen ndigal ngir mëna xex li kon nak vous êtes prévenus lepp lo xamantene ni téwal ngeen ko à travers seen yëngu té mu jëm ci drapeau bi na ngeen xamné ñun wañ ngeen ay points suñu digënté ak yeen non seulement mais buñu jamarlo ak yeen ëlëk na ngeen xamni yeen kat yeen boddu seen bop ci suñu biir way ñun boddu wul leen ñun dañu am ay réalité du musulman du chrétien bu nek fi Sénégal bo xamanteni sa diiné nanguna.